dalay digal du la lor soxna Oumy Touba Mbacke ca kanam soxna Oumy fallu jaajëf. asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokk talibé yi si ndigalu sëriñ Muntaxa Mbacke Bachir xalif général des mourides yal na fi yàgg lool te ànd ak wér si ndigalu sëriñ Abo Mbacke Baraka xalifa Cheikh Mouhamad Fadal Mbacke sëriñ Bassirou Mbacke jawriñu kër gi sëriñ Abdou Fatah Mbacke mi porte parole bi sëriñ Modou Xaban Mbacke mbokk jullit yi mbokk talibé yi sëriñ Diop bëgg Fallou ak soxna Koumba Ndiaye Cissé ñooy woote Nganalé soxna Oumy Mbacke Touba moom Cheikh Mouhamad Fadal Mbacke ca Régio Émilia di ko ànd ak Ngandiaye Baye Fall ak sëriñ Talla Fall ak Cheikh Fall Xataba ñu ngi si woo soxna Bintu Fall Triesti ak soxna Semo Fall Brescia waa daayira soxna Fati Issa Dieye si njiitalu soxna Soda Xuma mu ne mi ngi ko yëgal soxna Ami Ñaw ak daayira soxna Jaara Katañaw si njiitalu soxna Koumba Ndiaye ak Mada Diop ak Bolo Ndaw waa daayira Moustarchidine si njiitalu Serigne Cheikh Lo ak daayira Mam Cheikh Issa Diène si njiitalu Serigne Assane Ndak ak soxna Daba Sey di ko yëgal Baye Moustapha Sang Diop ak Ablaye Diop ak Babacar Niang ak daayira Mam Cheikh Ibrahima Fall si njiitalu Mor Mané Meng ak Serigne Assane Diop ñu ngi si woo Serigne Omar Lo Serigne Babacar Si ak waa daayira Serigne Touba via Danaaw si njiitalu Serigne Ablaye Loum ak Dame Diaw di si woo soxna Ndey Kebe ak soxna Assou Dieye Varesi ak soxna Mam Dian président Bougane Gueye Dany ak tamit président Malick Gakou soxna Ndiémé Thiam présidente daayira soxna Diarra Brescia ak soxna Mati Fall Brescia ak soxna Assou Fall Régio Émilia ak it Serigne Modou Gueye Parman ñoo ngi ci woo El Hadj Ousmane Gueye Montava Serigne Cheikh Ndiaye Casal Majoré Serigne Omar Niang soxna Adji Pouy GP Serigne Fallou Mbacke ñoo ngi ci woo waa Touba ca kanam si njiitalu Serigne Ahmadou Niane El Hadj Moussa Wade Régio Émilia soxna Soda Diaw France soxna Fatou Seck Régio Émilia soxna Maguette Koundoul présidente des femmes de Régio Émilia Gora Fall président Giovanni Volonta Régio Émilia Agnès Sow présidente de la Linguère de Régio Émilia Mame Diarra Tine vice-présidente de la Linguère de Régio Émilia Idrissa Mbaye Régio Émilia soxna Fatou Ndiaye Régio Émilia soxna Fatim Diagne Régio Émilia jëwriñ Pape Thiam ak Ousmane Ndiaye président social Boreto Ndey Kebe soxna Marie Ndiaye Tracy mi ngi ko yëgal soppey Fallou Napoli soxna Fally Silla Gora Niang Salvatera Ousmane Ndiaye Idrissa Mbaye mbokk yi xew-xew bi ñu fas yéene ko amal si bile programme dinañ tàmbali 10h suba amal ay kaamel yu takku jàng alquran karim bu ñu jëlee tisbaar ba noppi ñu amal ay kuréel 18h ñu amal ay rajas 18h40 nag ñu tàmbali nag ziar yi ak soxna si ba 20h ñu tàmbalee waxtaan bi ba 21h30 ñu xéwalu continuer waat programme bi si ay zikar ak it ay ziar ba 23h ñu nag ñaanalante ba beneen yoon incha allah mbokk yi xew-xew baa ngoog Serigne Diop Baye Fall ak ñu ci àndal ñëpp ñoo ngi si woo ñëpp képp kuy doomu Sénégal fépp foo mënti nekk si tugal rawat na si Italie nga teewe bés bu ni mel. soxna saa ngi nii déwén lu mu am ci jaam ñi la jëm dencul dërëm di dëxañ soxna Oumy Touba Mbacke ca kanam